tàmbalee nuyu ñiy seetaan ak di déglu mooy ayubés bi sénégaliserie yi jàngat yi may am ci ayubés bi xibaar bi nag dafa jóge ci kuréel gi saytu ñaata lañu tolluwaay waa doomu réew mi agence nationale de statistique et de démographie ñoom daal ñoo yëngal jamono ndaxte bi seen jàngat bu mujj bi saytu bu mujj bi jàpp nañ ne góor ñi ñoo ëpp jigéen ñi 9 millions ak lu topp mooy góor ñi jigéen ñi nag ay 8 millions ak 700 yooyu moo man nag dama xamul ñi doon laam-laamee ne waaw takk leen jigéen ñi takk ñaari jabar ak ñetti jabar ak ñeent lu ñuy wax waa koñ ba ndaxte loolu de moo doon layu bi léegi nag fi ñu toll nii moom góor ñi ñoo ëpp jigéen ci Sénégal xanaa ñi amoon ñaar ak ñett xanaa dañuy dem delloo ñenn ñi ndax ñu xacc loolu daal moom mooy xibaar bi ba pare nag nee nañu li ñuy naan yaakaar dund espérance de vie xam nga góor ñi dañoo tasaaroo dugg fii génn fa lay tey ñu fanaan fii léegi nag ñoom juróom benn fukki at ak juróom ñaar 67 ans daal dégg naa moom soo ci yeggee daal yaa ngi ci moyenne jigéen ñi nag moom juróom ñaar fukki at ak lu topp mooy seen kii maanaam daal ñoo ñuy gën a gudd fan loolu daal xaaral ma teg ko fii te jàll ci leneen balaa xeex ak loolu di fi jib ci ayubés bi nag président Bassirou Diomaye Faye dafa dalal ñi ñuy wooyee convention des jeunes reporters mooy kii taskatu xibaar yi mooy ndaw yi quoi seen waxtaan daal xam naa neex na jataay bi tam rafet na xam nga xale yi ba pare Bassirou Diomaye Faye presque jeune la ñoom daal xam naa neexoon nañu nee na leen daal yéen li leen dal yëpp mooy ñi leen di seen ay patron daal ñooy détourner seen ay cotisation di ci def lu leen neex yooyu te moom loolu dina ci jublu nañu fay seen ay impôt parce que impôt yi ci la ñuy fay tam cotisation sociale u xale yeeg yooyu bref daal jaxase na kër taskatu xibaar yi xale yi nag nee na dina leen jàppale ci parce que ñoom convention dañuy faral at mu ne di def seen benn soirée de gala yoo xam naa ñàkkul président bi daal def ci loxoom comme ñoom la neexul jataay bi nag rafetoon na waxante nañu daal kii weccoo nañu ay teraanga mais daal dafa am koo xam ne daf ko naqarlu muy njiitu kuréelu patron de presse muy Mamadou Kane président CNEPS moom daal gis na boppam ndaxte nee na bii Bassirou Diomaye Faye yegsee ba léegi ci nguur gi ñaari yoon bind na ko bataaxal pour waa ji recevoir ko ñu mën a wax ci coono yeeg problème yi nekk ci kër taskatu xibaar yi waaye daal dafa mel ni xororoñ léegi nag bindaat na ci fan yi dem toog ci plateau yi wax ci ak yooyu man daal dafa mel ni Bassirou Diomaye Faye daal ba léegi da koy tan xam Bassirou Diomaye Faye nag dafa tukki CEDEAO mooy Abuja mooy kuréelu dëkk yi nekk ci Afrique sowu jant bi temps yi comme dafa yëngatu ndaxte dafa am ñetti dëkk yi ci bokkoon yu beddeeku mooy Mali Niger ak Burkina Faso ñoom daal nee nañu ay tàppale daal ñoo fa nekk amuñu benn njëriñ lu daal li France bëgg daal la ñuy def dajaloo foofu nekk genre syndicat président daal di daw waawu France dagguñu buubu jaam bi wax na daal ay waxam bref nee nañ daal génn nañu bàyyi ñooñ nga xam ne buubu jaam bi nanguwuñ ko dagg daal ñu des seen biir ak tubaab bi léegi Bassirou Diomaye Faye daal ca toogaay boobu daal boobu fay génne nee nañ ko nag yow la ñuy dénk nga dox jàmm ndaxte ñooñu seen benn bi ci seen charte foofu nga toog at doog koo dëggal
léegi nag ci diggante bi sant nañu Bassirou Diomaye Faye mu dox jàmm comme demoon na fa te mel na ni moom ak ñoom xaw nañoo neexu nee nañ ko daal jóg ci ndax ñu fomm seen benn li ma ci xam daal mooy xam naa ne Sénégalais yi comme ñoom fi mu nekk nii bés bu ne ñu indi leen impôt yu bees naan leen fay di leen fay impôt xoj leen ak yooyu Bassirou Diomaye Faye ci suñuy impôt la nar a jël avion bi wër ci dëkk yi di wax ak waxaat te ñii dañ ma nuroog ñoo xam ne dem nañu ba pare li leen di delloo si moom du yomb waaye ñu muñ ko rek seetaan ko waaw ca ASER boobu samedi boobu xam nga ñoom waa nguur gi dañu ne daal samedi bu nekk bu njëkk ci weer bi dañuy setal bu njëkk bii Bassirou Diomaye Faye lañu gisoon ci biir banlieue beeg yooyu bii nag moom Ousmane Sonko premier ministre mooy jëwriñ bu njëkk bi moom moo dem ba Ndar ba Guet Ndar ca nappkat yi waxtaan ak ñoom saytu seen ay soxla wax na daal naan dina leen kii xatraayu na fa nag naan dañ fi joxe inondation yi xam nga mbënn mi dafa nekk ci dëkk ba yëpp mais dafa mel ni nag Ndar moom beneen problème la am mooy géej gaa ngi lekk kër xatraayu na fa nee na daal fa am xaalis bu bëri 60 milliards yoo xam ne moom lañu ne dañ ko ci def ndax kii yëg yooyu dégg naa nag jawriñ bi mu àndaloon wax ko ne ko defal na 20 milliards la du 60 ba tey daal mu xat wax na fa daal ay wax ba génn ci mu mel ni nag yëgul ne ci fan yooyu téeméeri xale ñu toog jël nañu gaal bi ba côté gànnaar ca la seen gaal këpp fanweer yi dee nañ ñi si des ñu bëri réer nañu kenn xamul fu ñu jaar dafa mel ni premier ministre yóbbu ko dafa mel ni président yóbbu ko ndaxte waxuñ ci yayiñ ci yàbbiwuñ ci xanaa xëy na seen ñoom renseignement yeeg yooyu comme moom dafay toog ministre am jël arrêté pour génne nii te du ko yëg xam naa ne tam bii paa yëf yi rëcc na ko mu war a seet naka lay duggee ci mbir bi ndaxte li am ba am mooy xale yi dara du leen tere gàddaay wax ji yëpp mooy àddina bi yëpp képp kuy doomu aadama war nga mën a tukki fu mu la neexee ak ni mu la neexee wax ji du xale yi warul dem ni ñuy demee mooy coow li ndaxte réew yi nga xam ne dañu am gën ci àddina bi su seen doom yi bëggee tukki dañ leen di jox passeport am na ñoo xam ne visa sax duñ leen ko laaj fu ñu bëgg a dem ci àddina dañ fay dem ñun nag ñun waa Afrique surtout yàpp nañu yàpp boo xam ne suñuy doom dafa mel ni dañu ne Afrique mbalit la bu fa kenn génn ci li ma xam mooy ñun Sénégal war nañu fexe ba ñu jox ñu gëdd bu toll nii suñuy doom suñu bëggee tukki avion la ñuy dugg yor seen passeport ñu dalal leen te bañ leen a yàpp te xam ne Sénégal dara ñàkku fi mais nag doomu aadama am na sañ-sañu génn dëkkam ne man fay laa bëgg a dëkki fay laa bëgg a dundi fay laa bëgg a dabi samay teraanga loolu nag mooy coow li dëgg léegi nag su dee ñun suñu wàllu diplomatie ndaxte ñun tubaab bi dañ fiy ñëw soxla nañ suñu pétrole soxla nañ suñu or soxla nañ suñu zircon ñu ngi fi am ay tool di dem di ñëw di ñu jaay pétrole di ñu jaay gaz di ñu jaay essence def fi ay banque suñuy doom suñu bëggee dem duñ leen bàyyi ñu dem suñ fa bëggee sanc balaa ñu fay mën a sanc danañu lay danañu yéeg danañu wàcc ba sonn tubaab bi suñ fii ñëw yëpp lañ leen di yombalal wax jooju nag dafa jot doomu réew mi jóg ci surtout njiit yi ba nga xam ne doomu Sénégal fu mu bëgg a dem ci àddina war nañ ko fa jox cëram
waaw loolu yëpp Ousmane Sonko mu ngi doxantu ci dëkk bi mu ngi wax mu ngi xuloog nu mu tudd ñi dégager désencombrement yeeg yooyu waaye li ma jaaxal mooy moom li ñuy xaar mooy mu def ñu naan déclaration de politique générale maanaam bu taxaw pencu réew mi fi ñuy dajaloo wax sénégalais yi fan la ñu jëmee réew moom ak président bi te loolu li ñu gën jaaxal mooy kenn ci waa penc ba nga xam ne ñoom ñoo ko naroon ne hey ñëwul fii wax ñu fan nga jëmee réew mi ndaxte loolu moo leen fa teg kenn ci ñoom muy Guy Marius Sagna nga xam ne moom daa bëgg Ousmane Sonko ba gëmee ko moom moo ko ne bu fi ñëw fenn ñii mënuñu lijjanti dara léegi nag wax ji mu ngi ñuy bëgg a jaaxal ndaxte su dee yow dama bëgg doxal réew te xamuñu fan nga ko jëmee lu ne nga xuloo ko lu la nga wëndeelu foofu lu ne nga dox ko te lii waa réew mi bëgg xam mooy yow naka nga gisee doxalinu réew mi ak lan nga fi nar a soppi ndaxte loolu nga fi wootee lu ñuy bëgg a jaaxal mais lu ci kanam rawali ba lu mu yéex xanaa dina ma sa ñëw nag wax ak waa réew mi parce que nee na moom day uti ay ñoo xam ne daal ñoo ko doy pour mu janoo ñoom wax leen fan la jëmee réew mi conseil constitutionnel yi nga xam ne nag ñoom ñooy saytu charte réew mi war nañu wax ak Bassirou Diomaye Faye ne ko sa njiit mi sa waa ji waxal ak moom ndaxte nag lii mu ngi ñuy bëgg a jaaxal lenn nag mën naa leen ko wax bés bu fii Ousmane Sonko dajale ay ñooñam ay xaritam ak ay mbokkam pour ne leen fan fii la jëmee réew mi lenn moom mën naa leen ko wax su ci Bougane Gueye Dany raxee wax ji dina doy waar torop ndaxte moom fan yi rek génn na ci téeméeri fan yi fi Bassirou Diomaye Faye def ci nguur gi xas leen na xas ba moom du leen may dara dafa mel ni seen doom bàjj li ma ci jaaxal nag mooy su dee dañu nar a toog nag suñu wàllu politique nekk xuloo diggante Bougane Gueye Dany ak Ousmane Sonko te ñi fi mës a yor réew mi ne fi ñoom Idrissa Seck ak ñoom Amadou Ba am na ci ñoo xam ne mës nañu yor réew mi xam nañu ni ñuy doxalee te ñoom du ñu waxantu su dee ñooñu ñooy noppi ñaar ñoo xam ne dañuy dàggasante rek moom ñoo nar a yor suñu waxtaani politique nga xam ne nag dëkku Senghor mu ngi bëgg a tumuraanke loolu daal laa fi doon tegaleen ko fi ba semaine prochaine jërëjëf